bismillah fini adala ya Allah sawi baqa abin bifika ya Allah lépp lu yàlla sàkk am nay soxla rawatina doomu aadama te doomu aadama ay soxlaam mën na bëri lool ay tolof-tolof waaye sëtub sëriñ Sidi Mokhtar bi mën na leen ko fànqal ndax xeetali jaam yi rek moo ko fi bàyyi Serigne Abdoul Aziz Mbacke marabout traditionnelle ci wàllum faj lay yëngu képp koo xam ne dafa bëgg a seetlu wala nga bëgg ko la defal Listikhar Aksil ci Serigne Abdoul Aziz Mbacke dina dimbale bépp góor bu taxaw ngir takk jabar mu tëko wala jigéen ju bëgg lool jëkkër mu tëko te loolu rab mën na koy def te day faj itam rab bu la rab duggee daf koy dindi ba mu set wécc am na sunguf soo xam ne bu la leeree ne da nga am jafe-jafe ci sa néegu sëy niki dalee bul dutee ñëwal ci Serigne Abdoul Aziz Mbacke am na itam ak ndomba goo xam ne ndomba gu wuute la foo ko takkee fekk ay coow xuloo ki xeex musiba ak li mu ëmb yëpp di nga ci mucc am na jaaro bu lamboo ki mbir yi ci ëpp solo mooy boo ko takkee da ngay am bayre te soo wërsëg day ubbeeku ku am jàmm am nga lépp képp koo xam ne sa makkaan dafa bëri lool aw ay ñëwal fii ci Serigne Abdoul Aziz Mbacke daf koy fay ni ndox di fayee sawara képp kuy tukki am jafe-jafe kayit wala nga bëgg a dellu si am jafe-jafe kayit jokkool ak sëtub Serigne Sidil Mokhtar bi ak lépp loo leen xalaat ne am mara moo leen ciy génnee rek ñëw leen ci Serigne Abdoul Aziz Mbacke yàllaa ko fi teg ngir muy xettali jàmm mi ngi nekkee Touba Darou Tanzil ci wetu hôpital Ndiaye samedi ak dimanche léeg-léeg mi ngi koy fekk Dakar Maris jokkoo leen ak moom ci 77 354 25 97 wala 76 614 95 92 بنبي جود منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا علي وعن كرادي تدار يا الله